بجاه إسرافيل أطلقنا وكفني أهوال يوم القمة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. mbokki yéen ñi topp ci chaîne bii di Nourou Darayni Touba Kane ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax a baax di leen ziar di leen baalu àq te di leen baal tey nag ñu ñëw ci dëkk bi nga xam ni moom la ñuy wax Dimar Kane di dëkk boo xam ni dëkku cosaan la bu ñu tuddee fu mel ni Siin Lay Kane wala ñu tudd fu mel ni Touba Kane dañuy xam ni benn dëkk la tey nag ñu ñëw fi amal fi ab njàngum alquran ndax maam yi ñoo fi sancoon ay daara ba tey seeni sët di fi mokkale alquran mu nekk dëkk boo xam ni dëkkub alquran la tey ñu ñëw fi auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ashaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun wa ba'du assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi fii ànd ak yéen ci bis bu màgg bu tedd bi mooy bisub sëriñ Mouhamadou Kane Dimar biñ koy ñaanale fii ci Dimar Kane tey nag ñu ànd nag seen site bii di Nourou Darayni bàyyi ko ba Touba Kane ñu ngi rafetlu seen liggéey bu baax boo ma laajee lan mooy cosaanul dëkk bi mooy ku ñuy wax Maam Mbay Kane Kare Sarr moo sancan dëkk bii mu nga jóge woon ca Fuuta ay maamam ginnaaw bi mu bàyyi ko keneen jobbu ñëw njaay dàng gii ci wetu Dimar nekk boroom xam-xam nekk xaafisul quraan mu fekk si fi Sëñ Njaay Dàng fii ci dëkk bi mu ñëwee nag nekk ak Sëñ Njaay Dàng mu mel ni nag kilifa yi dañuy bëgg ak yaatu tuuti mu ñaan intervention Sëñ Njaay Dàng ci mu waxtaan ak moom ci bëgg a am fu yaatu Sëñ Njaay Dàng daggal ko fii ci Dimar Kane mu sanc ko moom Maam Mbay Kane Kare Sarr moo sanc fii ci Dimar Kane Maam Mbay nag bu nu bëggee gàttal tudd ñenn ci ay doomam yemu meññ ci góor mooy sëriñ Maam Moor Kane ñu koy dàkkantele sëriñ Maam Moor Jooreel mu yoroon daara fële ca Jooreel ci côté Njaaréem ak borom bis bii di sëriñ Mouhamadou Kane pour ñu tënk rek ñaar ñooñu bokk nañ ci ñi gën a ràññeelu ko borom bis bii nag Maam Mbay mooy waajuram waaye Maam Mbay dafa bokkoon ci tarixatu xaadir ginnaaw bu fi Serigne Touba ñëwee ci la Serigne Mouhamadou Kane dégg Serigne Touba ak melokaanam ak ki jëfinam ca la ko sopp lool ba ndamaane woon sax gise ak Serigne bi ginnaaw bi mu tàggoo Maam Mbay ci la ko Maam Mbay joxe ndigal mu dem seeti Serigne Touba waaye mi ngi ko àndoon ak Cheikh Massamba Diop Sam moo ko yóbbu ba ci Serigne bi kera bi mu gisee Serigne Touba wane ak njëbbalam akuk taalibeem ci la ñibbisiwaat Dimar fii ginnaaw bi mu buub lu mu fi aman bi mu ñibbisee këram juri kër yeeg soxna yeeg ñëpp dem fekk Serigne Touba njaareem jox ko àddiya ni ko jébbal naa la sama bopp ak li ma àndal lépp Serigne Touba téye ko fa ñetti weer jox ko ndigal mu ñëw fii ci Dimar Kane fii ci wetu barab bi tudde ko Daaru Saakiri ndax bi mu jógee ci Serigne Touba kon kooku mooy Serigne Mouhamadou Kane mooy borom bis bii bis bi nag dekkal gi doomam ju ñuy wax soxna May Kane moo ko dekkal moo tëdd guddi gént Serigne Mouhamadou Kane feeñal yéenam ci ñu rafaatelewaat julli gin defoon julleewaat ko ñaanalaat ko sàkkal ko bis loolu mooy bis bii di doomam ju jigéen ju ñuy wax soxna May Kane soxna May Kane nag moo meññi Ibrahima Diouf ak Serigne Talla Diouf yàlla na ko yàlla dolli ngërëm
kon loolu mooy li nga xamee ni si mooy cosaanul dëkk bii di Dimar Kane kon foofu la ni jota yam ci xamle akub tënk rek. أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. بسم الله نحن معكم من جديد في قناة نور الدارين تي في وسنكون إن شاء الله مع معلمي عبد الله كا معلم في دمير كان وسنكون معه في الخطاب بلغة عربية إن شاء الله. سيدنا عبد الله السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. نرد التحية يا أخي الكريم. اليوم نتحدث خليلا على سيرة الصوتية حمام دكان. هذا سالك السيق يوجب هذا التعظيم الكريمة. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحابته وأسنى قديمه. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيرة الصوتية حمام دكان كان رضي الله عنه من سكان خريط دمر كان واسم أبيه مامبي كان وكان أبوه قادريا ينتمي إلى الطريقة القادرية وكان رضي الله عنه صالحا قد عانى كثيرا مما حان به الصالحون وسووا القلوب الراسخة في الإيمان من بينها مصامعة أهل جايدانك الذين نصل بهم وطلب منهم شيئين رفضوا كليهما مكانا للتعليم ومربطا يربط فيه حماره فتركهم قاصدا إلى مكان غير عنهم وأنسأ به خيرة دمر. وكان شيخ محمد كان في أول أمره يبحث عن الشيخ القديم شيخ أحمد بامبا رضي الله عنه للمبايعة معه حيث بحث عنه مدة طويلة في أماكن كثيرة دون أن يجده إلا أن رحل إلى قرية شريف لو للتعليم التي بها تعارف مع الشيخ الحاج مالك سي وأعجب به وحبه حبا شديدا لكنه ذات يوم رأى فيما يرى النائم ورؤيا الصالحين حق من يخبره بتوجه الشيخ القديم إلى مدينة النار بقطار فاستيقظ من نومه مباشرة وفي صباح ذلك اليوم وأخبره الراجحون من السوق بأن الشيخ القديم أقصى القطار متوجها إلى النار. فرجع جميع طلابه استعدادا لملاقاة الشيخ القديم إلى دمر عند الشيخ يقال حسن مام حسن ثم طلب الإذن من أبيه فيما نواه من مبايعته مع الشيخ القديم فأسنه فرحل إلى مراده وهدفه يعني أن يتحقق هدفه. وكان قبل ذلك لقي في دار حنين أقاه في الدم بشيخ شيخ مسامبا جوب سام وحكاه بغوارق وعجائب شيخ الحاج مالك سي فقال له الشيخ مسامبا جوب سام إذا لقيت بالشيخ القديم ستنسى عن كل من عرفته من أهل الأرض من الصالحين. وقد لقي رضي عنه بشيخ القديم في حماك يعني المكان يكون في موريتانيا فوجد فيه ما وجده في الشيخ الحاج مالك سي وكان هذا اللقاء لقاءه الأول به رضي عنه. أما اللقاء الثاني فقد كان في جربل
حين توجه إليها مع أمواله وأولاده وبايع معه مسلما إياه أهله وماله إلى رضي عنه الشيخ أحمد بامبا فرجع إلى أهله رحمه الله. وقد وافق الشيخ محمد كان في مبايعته مع الشيخ القديم في حين أن كثيرا من أبناء مامباي يعني اسم أبيه الذين بايعوا الشيخ القديم لم يكتبوا لهم بركة في تلك المبايعة، والسبب ذلك أنهم لم يجدوا إذن وموافقة أبيهم عليها، بخلاف محمد كان الذي وجد إذن أبيه في مبايعته مع الشيخ القديم فكتبت له في ذلك كما قلنا بركة وفيدا عظيما ولا غر. وسبب تعصيمنا لهذا اليوم والدعاء له فيه أن من عادة الملوك قديما طلب الإحانة من سوي الدرجات العالية وسوي الكلمة في أهاليهم بأن يرسلوا لهم رسلا يصاهدونهم في محاركهم وقسواتهم. فطلب ملك من الملوك من الشيخ محمد كان أن يرسل له رجلا بطلا يحارب في صفوفه، فأرسل إليه رجلا أبدي شجاعة وجراءة وحارب مع ذلك الملك حتى أصيب برصاصة شقت بدنه وأرصدت. لكن العجيب في الأمر أنه لم يمت فرجحوه إلى شيخ محمد كان مصابا، وكان ذلك في زمن وباء، فقدر الله أن مس الوباء هذا الرجل البطل المصاب مما أدى إلى وفاته. فسمر الشيخ محمد لتجهيزه والفعل له ما يفعل للميت من غسل ودفن، وكان ذلك سببا في انتقال الوباء من الميت إليه، الأمر الذي أدى إلى وفاته هو الآخر. فقرر أصحابه وإغوانه وأحباءه تعصيم ذلك اليوم كما ترى اليوم يوم وفاته، والدعاء له فيه في كل سنة يعني في كل سنة جزاء له بما قام به من تضحيات وجهود جبار. ولم يقم له رضي الله عنه بعد وفاته مهتما كما يؤلف اليوم في هذا الزمن، إذا لم تكن عادة إقامة المأتم للموتى منتصرة أنا ذلك. لكن الغريب العجيب أن ابنه مام مي نامت ذات يوم ورأت فيما يرى نائم أباها يأمرها بالصلاة عليه مرة ثانية ودعاء له، فصدقت رؤياها كما صدق إبراهيم عليه السلام رؤياه في 7 ابنه. فجمعت جماعة من أهل القرية وأكابرها وعلمائها فصلوا عليه صلاة الجنازة مرة ثانية ودعوا له بالرحمة والمغفرة. ومنذ ذلك اليوم حتى الآن قسس له أهل القرية يوما يدعى له فيه في كل عام وجعلوه بعد عيد الفطر بيوم، لأنهن نسوا تاريخ يوم الرحية وتاريخ يوم الصلاة عليه صلاة الجنازة مرة ثانية. يوم الصلاة عليه صلاة الجنازة الثانية حلاوة على أن أكثر أبناء القرية الخارجين عنها للحمل لا يجتمعون إلا في الأحياد كعيد الفطر والأضحى، فكان هذا اليوم يوما مناسبا من الناحية الاجتماعية ليحضروه أكثر أهل القرية وخواسها. alhamdulillah bu dee ci tënk daal lii mooy lenn la ci benn maqaala boo xam dañ ko defoon ci histoire Serigne Mamadou Kane xam ne kenn la ci ñoo xam ne dañoo àndoon ak Cheikhul Khadim
xëy na sax bi ñu wax ne ànd ak yàggu na loolu ndax ñetti weer lay diire am première deuxième njëkk na koo gisum ñaareel bi mooy Jurbel bi mu koy gis booba dafa mànga ak njabootam yëpp yóbbu leen jàbb leen sëriñ bi te ko sëriñ bi defal lem def waaye moom bi muy dem itam ci ndigal la dem te wut nee nañu am na ñu bokkal waajuru góor ñu bëree bëri ñëpp demoon nañu waaye ñoom bi ñu dem dañoo fipp dem sans ndigal amuñ ci benn ndigal moom nag bi muy dem da ci am ndigalu waajuram wu góor loolu nag tax na moo tax barke bi mu am ak may yi nga fi gis yëpp loolu moo ko sabab asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu wa shukran ala hada tahdid faqad jitum shay'an jamilan wa nashkurukum ala hada alxitab aljamil wa nasalu allaha taala an yajcalakum aaliman taqiyan naqiyan بجاه إسرافيل أبلغ ما وتفني أهوال يوم القمة